ñëppay muñ nag du ñëpp a mën a muñ du moins du ñëpp a mën a muñ parce que muñ yombul na ngay toogee xiif di muñ ngay xiif di ko muñ toute une journée doo lekk noonu nga waree muñ jafe-jafe noonu nga war a muñee mettit ñàkk xaalis problème familial problème financement parce que muñ boobu noonu mooy tax suba nga mën a fàttaliku mais loo muñul tamit doo ko fekkee il faut ñu muñ yombul nag because di ko wax yomb na tey jii nii ñu génnee la sa kër par exemple nga toog amoo foo dëkk nga yor sa famille am njaboot c'est dur à digérer tey jii nii nga toog amoo dépense dafa metti ñu ne la muñal tey jii nii nga toog bëgg a takk jabar ñu bañal la dafa metti tey jii nii nga toog ñàkk say parents décès familial wala tey jii nii nga toog am naa benn xarit tout récemment doomam moo décédé jeune un petit garçon kooku dañ ko wax muñal daan nañ nga koy wax danga koy wax muñal parce que amul leneen parce que yàlla mënoo def leneen mais loolu la def donc da ngay nangu dañuy nangu te dañuy muñ parce que amuñu leneen muñ boobu noonu nag dalay may jom dalay may force dalay may aussi tamit gëm-gëm que ne espoir dina neex souvent da ngay gis ou bien da ngay dégg ay cas yoo xamante ne supposons par exemple ñu ñëpp dañuy am ay difficultés ñëpp am ay difficultés ku nekk di nga dajeeg loo xamante ne soo toogee wax ko sa morom mën na toog jooy wala sa morom dina toog ne oh my god it's unbelievable c'est incroyable day dal ku nekk man mi sama j'ai des parcours yoo xamante ne c'est inoubliable mënuma ko fàtte c'est inoubliable il y a des parcours dans ma vie yoo xamante ne su ma ko waxoon nit du gëm que ne man dund naa ko wala jaar naa si te pourtant je l'ai vécu ba jaar si muñ moo may loolu muñ boobu noonu may muñ nag yombul si man yombul woon si man te ba léegi maa ngi koy muñ donc gëm naa ne que ne nu mu mettee si man noonu la mettee si samay morom mais c'est juste une conseil bu may joxe parce que si biir Ramadan ku nekk muñ na xiif te xiif dafa metti de ñëpp a bëgg a lekk xiif ak a metti donc soo mënee toog toute une journée muñ xiif ak nu mu mettee sa biir bi di metti sa bopp bi di des fois sax da ngay miir da ngay gis ko am ulcère muy forcé muñ boobu noonu ngay muñ yàlla xañ la ko ngay téye sa bopp ndax sa gëm-gëm si mais àndal ak discipline boobu noonu parce que c'est une sorte de discipline àndal ak discipline boobu noonu nga atteindre ci sa jour de jour à jour nga def ko chaque jour si lépp confrontation boo mënta am difficulté boo mënta am parcours bu ñëw nga affronter ko comme genre man kat dama war a muñ lii mel nii ba ma nekkee si Ramadan nu ma muñee woor bi ma toog bañ a lekk noonu laay muñee difficulté parce que rien n'est facile chaque jour que Dieu fait dina metti sama benn tante elle m'avait bien dit je me souviens mu ne ma metti boo mës a am jeex na suba day amaat beneen te ku la waxoon di nga fàtte loolu doo ko gëm te effectivement elle a raison mettit boo am pour tey la rek maanaam c'est une métaphore c'est pas am na mettit yoo xamante ne day durer une laps de temps peut-être une semaine 2 semaines un mois 2 mois 3 mois parfois ça dure des années mais mettit boo gis wala coono bu la yàlla teg c'est juste benn laps de temps boo xamante ne après loolu day jeex yàlla indiwaat la leneen soit day doon malheur ou bien bonheur mais toujours dina amaat leneen tey jii nii nga dund métti boo xamante ne da nga yaakaar bii moo métti suba yàlla teg la bu gën a métti wala parfois nga dund métti nga jàll si nga fàtte loolu des fois da ngay toog sax fàttelu ko ree donc muñ rek moo la mën a may loolu noonu ça prend du temps nag because l'être humain psychologiquement dafa am ay caractéristiques dafa am ay caractères ou bien ay personnalités yu nekk si moom yoo xamante ne da koy perturber que ça soit la dépression que ça soit dépression traumatisme stress dépression lu mënta nekk yooyu yëpp day entourer si bopp nit ki moo tax souvent bon man damay étudier beaucoup psychologie ak sociologie ak aussi tamit philosophie parce que xam nga lu tax loolu mooy déterminer xelu nit jaar-jaaru nit parcours nit xam sa bopp dafa baax religion moom religion si nit la bokk
because loolu si yàlla moom religion mais ce qui est l'être humain lui-même nit da nga war a jéem a xam sa bopp comprendre sa bopp et parfois il faut se bien éloigner si sa entourage si sa environnement si sa famille même parfois aussi tamit même say partenaires parce que parfois da ngeen nekk si relation yoo te ne c'est toxique yaa ngi toog si ça te perd. Nelson.